dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci chaîne bi ngeen taamul seen bopp AGT News xibaar yu bari la yéene kaay yittewoo ci samedi tey jii ñaar fukki fan weeru avril atum 2024 Sud Quotidien yégal ñu ne njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Faye Gambie la jëm Banjul googa yéene kaay bi ne dana fa waxtaane sécurité di kaaraange jàmmi Casamance trafic bant waaye trafic drogue bi am diggante ñaari réew yi yéene kaay bi ne njiitu réew mi nag tànkam yooye muy dox tànki dëkkandoo la waaye itam tànk yuy gën a dëgëral diggante ñaari réew yooye di Sénégal ak Gambie googa le réveil nañu njiitu réew mi tey jii la fay tàmbali tukki war caa waxtaanee coopération internationale maanaam lëkkaloo gi dox diggante ñaari réew yi di Sénégal ak Gambie laas ne lam fay gën a waxtaane mooy sécurité nationale kaaraange réew mi ndax ku ne xam na taxawaay ak solo si Gambie am ci xeex fitna ga am Casamance waaye itam trafic illicite de bois maanaam bant ba nanu koy génnee Casamance di ko jaay yéeni kaay bi ne Gambie daf caa am solo su rëy ci xeex bi ci Sénégal war a xeex Direct News loola la xëy faram fàcce mooy enjeu visite njiit réew mi ca Gambie journal bi ne ñaari réew yooye taarixa leen boole waaye itam géographie maanaam ni leen borom bi tëggee yéenekaay bi ne Gambie ak Sénégal ñoo bokk benn askan ñoo bokk itam daanaka aada ak cosaan wàllu jëflante yéenekaay bi ne lu baree bari Gambie ak Sénégal sekk nañu ko moo xam mbay mi la moo xam napp mi càmm gi njënd ak njaay ak yeneen réew mi quotidien ne daanaka lépp danañu ko waxtaane waaye économique intégration mooy liy gën a am solo ci tukkib njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Faye ca Banjul googa tey Vox Populi yeggee ñu tukkib président Bassirou Diomaye Faye booba tey ca Gambie yéenekaay bi ne libre circulation des personnes et des biens daanu ko waxtaane maanaam nit ñeeg seeni alal mën di jaabante ci diggante ñaari réew te duñ ci am genn jafe-jafe wàllum défense wàllu sécurité napp gi càmm gi mbay mi yéenekaay bi ne lii lépp daanu ko waxtaane ca Banjul ñoom ñaari jiiti réew yi di Adama Barrow ak Bassirou Diomaye Faye ñoom ñaar ñoo ñaa fës ci xët gu njëkk l'Observateur mi nu yeggee cadeau empoisonné bu Barrow ci Diomaye yéenekaay bi ne mooy yokkute droit de douane ci ciment bu Sénégal journal bi ne réewum Gambie imposé na importateur sénégalais yi yokkute ci wàllu droit de douane gu toll ci 500% booba jamono nguuru Sénégal teggi lépp luy taxe ci xar yi war a dugg ci réew mi ngir tabaski gi Vox Populi yeggeenu ko ne gouvernement Ousmane Sonko noona la waajalee tabaski gi yéenekaay bi ne njiitu gouvernement bi yéegle na noona ñetti dogal yu nu jël ngir tabaski gi mucc ayib ci Sénégal bokk na ci woyofal contrôle camion yi indi xar jóge bitim réew jëm ci Sénégal waaye teggi lépp luy taxe mayit camion yooyu indi xar ñett sàmm nekk ca ngir mën a sàmm jur ga yéenekaay bi ne loolaa nga war a am diggante fukki fan ak juróom-ñeent weeru avril ba ñaari fan weeru août L'Observateur ne moo taxit éleveurs yi digg nañu 1 million ngi xar boo xam ni danañu ko jagleel askan wi ci tabaski gi nu jëm Tribune mel ni ku naan lu war a mën a ne la ndax gouvernement bi yëgle na ñetti dogal yoo xam ni jàpp na ne bu ko jëlee xar moom kenn du ko jooy ci tabaski bi nu dëkmal lay fa jàpp ca loola ne la gouvernement prend les moutons par les cornes yéegal ñu ni gouvernement bi waajale tabaski bi nu dëkmal FMI booba jamono la Soleil yi nu yëgal ne prévision yi mu defoon maanaam tolluwaayu Sénégal ci wàllu koom weer ak at mi nu dëkmal dara soppeeku wa ca yéenekaay bi ne la FMI maintient ses prévisions ci wàllu croissance bu Sénégal journal bi ne Fonds monétaire international jàpp na ne Sénégal war naa am taux de croissance buy toll ci juróom-ñett yu toftal ñett maanaam 8% loola di ko teg ci ginnaaw Niger mi am 10,4% waaye ci kanamu Rwanda mi am 6,9% waaye it Côte d'Ivoire ak Gambie ñi am ku ne 6,2% niki Éthiopie Bénin moom ma nga ca 6% buñ sukkandikoo ci la Soleil waaye nguuru président Bassirou Diomaye Faye na xam ne pétrole ak gaz moom at mi ñu ne du ko indil dara ca la Tribune la ko expert financier bi di Seydina Ndiaye xamle mu ni bu kenn yaakaar ci ñaari ressources yooyu di pétrole ak gaz ngir feesal keesu réew mi dara du ko jur ci koppar boroom xam-xam bi ci wàllu koom di ca indi leeral booba jamono Ousmane Cissé directeur général société mine du Sénégal mel ni kuy jox dëgg président Bassirou Diomaye Faye ca source a jëm ci tëggaat contrat pétrole mine ak gaz yi bés bi le jour sax ci wàllu pétrole di ñu yëgal ne Woodside ma ngay doxal ndax premier baril di barigo bu njëkk ma ngi koy séentu weeru juin le quotidien it ma nga ca gaz ba ne gannaaw bañ dàqee exploitation GTA déggoo am na diggante Sénégal ak Mauritanie ñaari réew yi yéenekaay bi ne waxtaan nañu ba juboo ca mbir ma waaye daanu càmbar maanaam daanu audit njëgu boobale production wala audit googa sax le quotidien gis ni Diomaye Faye mi ngi ci tànki Macky Sall ak Abdoulaye Wade nañu defoon la def yéenekaay bi ne ñooña ba ñuy doog a yegsi ci nguur gi lépp lu fi ñu wuutu bàyyi woon dañ ko doon càmbar Guy Marius Sagna booba jamono l'info di ñu yëgal ne yeesalaat na question écrite ya mu jagleel gouvernement ba yéenekaay bi ne bind na nguuru président Bassirou Diomaye Faye jëm ci naka la ñu nar a yoree alalu réew muy gestion des finances publiques Les Échos ne Guy Marius Sagna ñeen fukki question écrite ak ñaar la yónnee gouvernement bi muy 42 questions écrites Walf Quotidien gis ne Guy Marius Sagna ngay teg xaar pression gouvernement Ousmane Sonko moom
ak doole jiñ ko nar a yokkal ni premier ministre moo jaaxal Abdoul Mbaye mi artu ca risque ya ca boobale bi yéenekaay buy dikkaat ci décret gi tënk sañ-sañu ministre yi. ministre de l'éducation Moustapha Guirassy booba jamono ca Vox Populi ma ngay wax la mu nar ca lañu ko dénk coppite yemu ca nar a indi la mu wax directeur chef de service ak yeneen kilifay ministère de l'éducation lépp la yéenekaay ba xëy faram fàccee genn ca ponk ya mooy Moustapha Guirassy jàpp na ne am na yu baree bari yuñ waroon a dugal ci njàng meeg njàngale mi te dugg ci muy ay réalité waaye itam mbir yu soxal askan wi askan woowa nag Guirassy ne leen dana def kéemtalaay kàttanam ba njàng meeg njàngale mi mucc ayib ci Sénégal. njiitu réewu Sénégal ba woon Macky Sall moom ma ngay doxal enquête ne lancement pacte de Paris pour les peuples et la planète di 4P ga amoon ca Washington teewee na ko moom njiitu réew ma woon yéenekaay bi ne daje na ak ministre Cheikh Diba ak Abdourahmane Sarr bañ demee ca Washington googa Paris nag Macron dana ko fa dalal dimanche bi ñu dëkmal moom Macky dem na waaye lim fi def mi ngi fi tege le réveil ca loola la xëy ne dérive ak dérapage yu Macky Sall yi ba tey ñoo ngi ci réew mi bi ci yéenekaay bi jukki di tëju kaso Ousmane Kabiline Diatta miñ ne woon rebelle te daa bëgg a songu réew mi yéenekaay bi ne génn na kaso démb gendarmerie ak procureur yéenekaay bi ne indi wuñu ba tey benn firnde ca lañu ko doon tuumaal di tentative d'atteinte à la sûreté nationale njabootam jàpp ne APR képp ñoo tëgg bi lépp kompolo teg ko ci ndoddu seen mbokk mooma di Ousmane Kabiline Diatta yéenekaay bi ne fan yii ñu dëkmal nag dana jéebaane ju doy waar Ndella Madior Diouf mi ñu tëj kaso ci mbiram pouponnière Kër Yërmande Les Échos ne génn foofa la bëgg ndax dugal na demande de liberté provisoire càkkutee fu bàyyib ne gëndiku googa juge ba mu ko jox yéenekaay bi ne am na benn ay bés ngir xalaat ci ay mbiram libération booba jamono mi ngi ci mbiri Nestlé wuute la gi muy def ci xale yi journal bi ne ay mbir yu sew yu tuuti la Nestlé di def bokk na ci yokk suukar ajouté ci lépp luy produit Nido ak Cerelac yi ñuy jaayee ci réew yu mel ni Sénégal moo ne ca Suisse di base Nestlé ak bépp réewu Europe yéenekaay bi ne Nestlé ñemewu faa def loola Nigel Collins di scientifique ca OMS ne loola ab double standard la boo xam ni dara mënu koo layal te itam kenn waru koo def Rodrigo Viana épidémiologiste ne suukar ajouté booba ñuy def ci li ñuy jox xale yi kenn waru koo def ci ñam gu ñuy jox ay tuut tànk ndax amut njariñ ba noppi dafa am pouvoir addictif maanaam day tax ñu takk ca yëf ya ba mel ni luñ dootut mën a bàyyi niki dorog Karen Hoffman di professeur santé publique ne loola moom day nduru sax pratique colonialiste maanaam la colon ya doon def te lu kenn warta nangu la El Hadj Ndiaye moom li mënatul nangu ba waral mu plainte mooy 2STV mi TDS SA ma Nafissatou Diouf jiite di diffuser ca bitim réew loola libération ne tribunal jox na ko ca dëgg moom borom origine SA njiital 2STV ana ku nar a jiite opposition bi waaye itam ana sax ban xeetu opposition la président Bassirou Diomaye Faye di am ak ni langue politique bi tëggaatoo enquête wii laaj la xëy samp booba jamono réew mi quotidien record di ñu yëgal ne Sadio Mané ngay mel ni kuy samp boppam ca Al Nassr démb yéene cabinet ca Saudi Pro League gam doon jongante toj na fa Cristiano Ronaldo new fa waaye Sadio wone na ni moom ma nga fa ndax ñaari but yamu dugal Les Échos dugg ak ñoon maris yëgal ñu braquage bi fa am bëccëgu Ndar kam yéene cabinet këru kuñ naan Rabek Malal la ay samba boy songu yore ngànnaay gannaaw ba ñu neutraliser gardien ba yéene kaay ba na jël nañ fa fanweeri million ak yeneen ni jumtukaay yu newoon ca kër ga kër gee di pale nag fa njiitu réew mi dëkk yéene kaay bi di Les Échos ne Bassirou Diomaye Faye daa mel ni ma ngay tàmbale déménage ndax fauteuil ba président Macky Sall doon toog moom njiitu réew mi bees mi soppi na ko wut beneen duñ ci dolli leneen foofu la ñuy yem ñaanal leen kendal ak jàmm dig daje altine inshallah. AGT News.